asalaamaaleykum cher internaute ginnaaw ba ñu leen nuyoo tey na dañu ñëw pour def benn vidéo bu gàtt rek pour leeral ay mbir yu jëm ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nag buñ ko waxee sénégalais yëpp xam nañ ko activiste la bu dëkk fële ca Fouta di xeex tamit lu bari doon jàppale ñi nga xam ne ñooy opposition bi ak civil yi di leen jàppale ci mbir yu baree bari ñu dem ba jamono daal ñu gis ko mu mel ni dafa bàyyi loolu noonu dem ci beneen côté bi muy côté pouvoir bi di leen jàppale ak di xeex sax ñi nga xam ne ñooy opposition bi rawatina ku ci mel ni Ousmane Sonko. waaye ginnaaw ci loolu tey nag dañu jot ay information ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daal yu wax ni dafa am ay photos yoo xam ni dañu ko publier te mu nekk ay photo nit ba photo yi sax mi ngi commencé di wër ci réseaux sociaux yi. moom nag bi loolu amee daal def na benn audio envoyé ko ki nga xam ni moo publier photo yi di jooy ak di mettitlu ànd lan moo tax kooku publier photo yi dem ba koy wax sax naan ko dama laa bëgg rek te yàlla tax musuma laa bañal dara lépp loo xam ne mos nga ko bëgg rek maa la koy defal. loolu moo doonoon xibaar yoo xam ne jot na fi jàll ñu leen ñaan ngeen di abonné sunu chaîne te activer cloche de notification bi pour yéen ñi nga xam ni bëgg ngeen seetaan vidéo Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi boobu bu ngeen duggee ci description bi lien bi mu ngi foofu noonu bu ngeen laalee lien bi rek di ngeen jot ci vidéo bi yoon jox dig daje bu beneen yoon incha allah.